wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. cher na mu benn buur bu ñu war a jaam bu dul moom. noo ngi leen yi baalu àq te di leen baal àq te di leen ndokkeel ci bis bu màgg bu tedd bii ñu nekk tey jii muy dégg si nga xam ne ci la Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul wujjee woon boromam ñoo ndi ko Tuuba. muy bis boo xam ne bis la bu mat di fàttalee ak a fàttali waaye bis la boo xam ne a Cheikh Mouhamadul Moustapha radiallahu taala anhu daana ci def ay discours wala ay xutba ngir fàttaliwaat jaam ñi kenn ku ci nekk boo fa jugee dem sa kër nga mën a fàttali tey jii nag xutba bii ñu andil daa bokk ci dénkaanam ñetteel bi nga xam ne a Cheikh Mouhamadul Moustapha al Mbakiyu radiallahu taala anhu defoot na ko ci bisub màggal gii ñu nekk muy màggalu Tuuba di bis bi nga xam ne at mu jot dañ koy taxawal waaye mu tombeeg génnu jamono Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñëw fii ci Tuuba. a Cheikh Ahmadou Moustapha radiallahu taala anhu li mu tàmbalee wax ji mooy laa bi yey ngi joo xam ne maa ngi koy jëmale ci mbooleem taalibe yépp taalibe yi nga xam ne as-saadiqiina lan yi dëggam waaye taalibe yi nga xam ne danoo aju ci a Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul muy laa bi rek boo xam ne amala ñëpp mu bépp jullit boo xam ne ca jamono jooja yaa nga doon dégg kaddu Cheikh Ahmadou Moustapha lii mu doon wax yaa nga wër sa biir mu ne na ngeen xam yéen jullit yi rawatina yéen taalibe yi na ngeen xam ne man Mouhamadul Moustapha donn tey jii a Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul toog ab jataayam benn bis ci bis yi dafa dajale mbooleem taalibe yépp ci bisub dimanche ci xadratu Tuuba ci weer wi ñu nekk ci muharram ci atum xandasin tolloog ñaar fukki fan na bisub tey bii nga xam na ci lan Serigne Touba wàccee liggéey ñu indi ko fii ci Touba. korog bi Cheikh Moustapha taxawee ci mbooloo mi ni gay ne di taxawee ci biiri bukki noonu la sëñ Moustapha taxawoon waaye ni weer di mel ci ay jum nga xam ne saa yu weer feeñee ñi taal ay jum seen jum dootu feeñ noonu la Cheikh Abdoul Moustapha taxawoon daa di woo Serigne Massamba Mbacke radiyallahu taala anhu na ko Massamba dama bëgg nga dajaleel ma xuffaas yi ñi mokkal alquran wutal ma fukki nit ak ñaar yoo xam ne danoo wattu téereb yàlla bi ñu dem ci mihraabu jumaa ji ñu jàng fa kenn ku ci nekk ab kaamil mu ne ko nga wutaatal ma fukki nit ak ñaar ñoo xam ne nañuy génn ci bit li wér jumaa ji kenn ku ci nekk jàng fa ab kaamil waaye nga tànnatal ma ñeenti nit ñoo xam ne dañuy mokkal alquran dugg ci biir rawdab ci Ahmad Bamba bi Xaadimu Rasuul kenn ku ci nekk jàng fa ab kaamil nee na su ko defee ñeenti kenn yi nga xam ne ñoo wër fi ñu denc Sëñ Tuubaa kenn ku ci nekk tax toog fa wàcce fa benn kaamil alquran boo dajalee kaamil yëpp danañ jox ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett muy xarafi Tuuba lii la sëñ Mouhamed Moustapha digaloon sëriñ Massamba daan na ko soo noppee nga wutal ma ay jàngkati xasida nga digal leen na leen nan tànn xasida yi may bëgg a wax di ko jàng ci bis bii muy Jasbul Qulub Mawaahibu Naafi'a Muqaddamatul Amdaax ak mimiya mooy alqalbu minniya fi sal yawmi qad salima min kulli raynin wa birrahmani qad alima ne ko ñeenti xasida yooyu ñeenti kenn jumaa ji nan fa taxaw
kenn bu nekk ñu jàng fa genn xasida ñii nañ jàng fi jësbu ñii jàng fi mawaahibu ñii jàng fi muqaddimat ñii jàng fi mimiya loolu ci discours bii ci bis tey bii la ko Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké defoon daal di wax ne boo noppee nan ñi ci des muy mbooloo mi ci des nan ñuy def par mbooloo ñii na ni zikkar di tudd yàlla di julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam di ñaan ak a sarxe ak a tuub dem ci seen borom zumran zumra mbooloo par mbooloo mu ci nekk na ni zikkar di tudd yàlla di tuub di sarxe mbooloo par mbooloo loolu moo doon ndigal li ci bis bi ban demee ba fajar jot sëñ Mor Moussa ne leen yéen ñëpp na ngeen ma fekk Daaru Xuduus ndax mooy barab boo xam ne Iblis nekk fa te du fa taxaw mukk ci kaw suuf koro loolu la wax moo tax mu ne falama arada insiraf ila daaril Xuduus allati lam yadxul fiha Iblis na ngeen ma fekk Daaru Xuduus yi nga xam ne Iblis musu faa teg tànkam mbooloo mépp jóge ca pencum Tuuba ca jumaa ja walbati ku fekk Cheikh Mamadou Moustapha ca pencum Daaru Xuduus koroon dafa leen dénk bu am solo dénk boobu nag kenn ku ci nekk war nga cee bàyyi xel mu ne maa ngi leen di xamal ne dama leen a bëgg a wax li tax tey jii ma woo leen dajale leen ci bis bii mbooloo mépp na teg mu ne bëgg leen a fàttali dee bëgg leen di fàttali ne bakkan bu mus lu dund da nga mos dee kullu nafsin zaiqatil mawt ne bokk na ci li tax ma dajale leen ne ci bis bii ngir fàttali leen dee li tax mu di ko fàttali bokk yi mooy bis boobu ci la Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul ak ruwam teqali ko jëmmam ñu indi ko Touba kore ba mu wàcceet liggéey rëf-rëfi amut wuy man amut dignité moo am ak personnalité ci ñi nga xam ne ñoom la batale woon gannaawam rawatina grâce Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké radiyallahu taala anhu la ko war lépp def na ko ci jëmmi sëñ Touba ja ca xaddam lam ko nekkoon nag ma yóbbu Touba ca xaddu damm loolu mooy lan na nga fexe ba sama jëmm ji dem Touba ca raj loo du am dara du am korog bi ñi di sëñ Touba am na ci ñoo xam ne mi déggee ne sëñ Touba ñibbi si ne Touba dañoo bég ndax doona jàpp ne jëmmi sëñ Touba ji ak ruuja ñoo ànd mbégte la am fekk ne jëmmi sëñ Touba ji ak ruuja teqali ko la korog bi sëñ a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi safoo seen bu mag bii di Mbéyeen TV Mbéyeen TV andil na leen émission bu bees tàq muy jotaayu xasida yi muy am 21h15 jàpp 22h ñu ciy ànd ak sunu invité ci diggante laaj ak tontu waaye nag ànd ak njàngum xasida mu neex lool te ànd ak wér jotaayu xasida yi nag ki leen koy présenté mooy seen mbokku taalibe Abdou Lahad Joxaane muy am lundi bu jot fii ci Mbéyeen TV bu ko kenn wuute wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Muhammadin Touba di ñëw Touba bokk yi lu doy waar a go Cheikh Mamadou Bachir Mbacké radiyallahu taala anhu la Cheikh Moustapha ne ko jël ko teg ko ci oto bi mu ànd ak naar bu ñuy wax Asandaxi ak ñeneen mu ne ko boo egsee na nga jaar ndaam jër sëñ Daam Abdourahmane Lo ñu télégramme maam Cerno mu ñëw ñu woo sëñ nga jëm jëli sëñ Mbacké Bousso bu ñëw ba fukki nit ak juróom-ñett yim santaane woon ñu jàng kaamil bi fukki nit ak juróom-ñett ñoo waajal sëñ Touba ñii naka kër ga di defar ñii di waajal ñii naka leneen ak leneen bokk yi gis ngeen ban demee ban na ci jëf joojee ñuy jëf ba waxtu julli jot fajar naar bu ñuy wax ak tan ndax yi nga xam ne moo daan na def sëñ Touba moo jekk-jekk noddu bi mu noddee ba noppi sëñ Mbacké Bousso ne nan ko fi baax te dem ca lam ñu digaloon ndax ne nga ñëw lu ngeen nekk ba waxtu julli jot ba leen ko fa ca nekk loola ñu bàyyi fa jëmmi sëñ Touba jën ban waajal dem julli ba noppi soog ñu eggale jëmmi sëñ Touba jooju kii mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul kon kooku ku ko yàlla sédde rek am na taxawaay ba war a taxawa ci diine jeeg l'islam bi lu nuy xeeb ba diine lu nuy ŋàññeeg diine wala ñu ko xeeb waruñu ko gis sa jëmm sëñ Mbacké Bousso korog li nga wax nee nañu woon lu ngeen mën a nekk ba waxtu jot ba leen ko fi ca def loola
ba nuy waajal Serigne Touba ba waxtu wa jot a tàndaxi nodd sëñ Mbàkke na ne ba leen fi jëmmi Serigne Touba ji ñu dem te nam ñu digaloon ñu dem julli ba noppi ñu àggale jëmmi Serigne Touba jooju bokk bis boobu bis bu doy waar la woon la shaa'ir boo xoo ne wa ma faqada almaaduna misla muhammadin wala misluhu xatta alqiyamati yufqadu Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ca ba jamono day tukki dul mos a ñàkk ku mel ne moom waaye jamono ji sëñ Tuubaa génn jamono waxtu wooyee mbooleem ku di jullit yëg nga ne ñàkk nga koo xam ne maanaam ci keneen lislaam yi la woon ci biir jamono te jamono jooju ba jamono ji toll ñoom jàpp na ne dootu mën a ñàkk dootu ñàkk ku mel ne Cheikh Bamba Xaadim Rasul kon Cheikh Moustapha nekk li tax ma dajale leen fii nag ngir fàttali leen dee daal di leen ne dee moom ma leen fàttali nag li tax ma di leen ko fàttali mooy bis bii ma leen woo moo dëppoo bis bii suñ jàmbaar bi wàcceeg liggéey ñu indi ko Touba ñu indi ko Touba daal di leen nag maa ngi leen di xamal ne bépp bakkan bu ma dund la nga mos dee te fu waay mën a nekk ba jàpp ne boo fa tëjoo waxtu ruu wala génn sa ruu du génn nee nax nga sa bopp wa aynama takunu yudrikum al mawt walaw kuntum fi burujin mushayyada nee na bu ngeen nekkoo ci néeg yoo xam dañ koo kaske ba ngelaw mënu caa jaar Cheikh Moustapha nee na bu waxtu bi tee faw malaayka mi dugg fi nag ci sa ruu daane nag maa ngi leen di digal da ngeen tuub yéen ñëpp jëm ci yàlla ngir bu àllëgee ngeen bokk ci way taxee waaye na ngeen jaamu yàlla muxlisiin lahu diin te sellal jaamu gi te bu leen teqali ko na ngeen ñi booloo fu ngeen mën a nekk mbokk yi teqali ko baaxut kattan gu nit ñàkk rek ak teqali ko moo ko may moo tax Cheikh Moustapha teel naa déclaré ne wala tafarraqu bu leen teqali ko mukk ne maa ngi leen di sant nag dajee bii ñu dajee tey jii muy bis bii sëñ Tuubaa génn tolloog ajjuma ji ñu nekk tey jii na ngeen koy taxawal an mu jot loolu Cheikh Moustapha waxoon na ko an mu jot bu bis bi jotee na ngeen ko taxawal woote ko fii ci Touba fàttali waan nit ñi li taxoon sëñ Tuubaa li taxoon ñu doon woote bis bi loolu Cheikh Moustapha waxoon na ko dana nag na ngeen farlu ci ndigal yàlla yi tey moytandi ko tere borom bi dana leen ndigal yàlla yi kat mooy yoon wi jëm àjjana waaye tere borom yi nag mooy yoon wu jëm sawara daan na képp koo xam ne da ngaa war fasu naaru góoru ndigal doo ko wàcc mukk ba koroog ngay tàbbi àjjana waaye képp koo xam ne da ngaa war fasu naaru góoru dégg di ndigal mooy di mooy yàlla nee na doo ko wàcc mukk lu dul sawara nga jëm daan na leen na ngeen wogu balaa dee ñëw ci yéen ndax kat dee day bett de al mawt yati baxtatan wa rubbama yakunu sa zawagilin muxtarima sëñ Tuubaa nee dee ci mbetteel dong la ñëw ni te dina faatu ni dox na ñëwaatut ni def na nangam ak nangam kon dee ci bettal nga di ñëw kon ginnaaw dee day bett nag te Musaa ne leen kon na ngeen wogu te kenn ku ci nekk saa soo xëyee ngay programme balaa jant bee sa ruuf génn ca li yóbbu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yóbbu Cheikhul Xadim yóbbu gaañu baax ñi fi jaaroon dafa bàyyi kenn falaw kaanat ad-dunya taduumu li waaxidin la kaana rasulullahi fiihi muqlida aw fiiha muqlida su fekkoon ne àdduna kenn ci def rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rek moo fi def te kenn ku ci nekk nag ginnaaw la yëpp ñooñu dina fi ba Cheikh Moustapha nee na na ngeen wogu te préparé dee te li ngeen koy préparé mooy fas yéenee war maanaam naaru góoru ndigal mooy naaru góoru jëfe ndigal suñu borom subhanahu wa taala daana nag maa ngi leen di woyoon ñëpp gannaaw bi ma leen labiré xam leen ne kon ak labiré ngi nga xam ne jox naa leen ko waaye nag doomu aadama moom boo ko jox ak labiré du ci ëpp du ko jëfandikoo wa nasaxtu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihin ma leen di xamal ne liy doge bari na liy doge ci yoon yi bari na nit dana jaar ci yoon bëgg a àgg am lu ko dog mu bañ a àgg waaye nag li àggale ci yàlla ci bari na kon ku tegu ci yoon fexe rik jaar ci yoon yi ca bañ a jàdd képp koo xam ne da ngaa tegu ci yoon tegul ci yoon yi ca bañ a jàdd loolu sax na ko fa santaane ni ni tegoo ci yoon nag mooy fas yéene ndigal li yàlla santaane ñu ne ci Sëriñ Tuubaa santaane wut lu dul li yàlla santaane tere wuti lu dul li yàlla tere leneen lu waay nekk nag yaa tere sama loo doon fàttalee daane ne képp ku jaar
ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wi weex sar Cheikh Moustapha nee na bu ëllëgee da nga mucc waaye ku jaar ci yoon wi nga xam ne dafa leen bu ëllëgee doo mucc kon moom mission bi mu doon dox réussir na ko ndax bi mu dikkee fàttali na xam na ne kon kuy dund da nga faat waaye nag na fexe kuy gis ku sa ruudu génn nga bàyyi wala xel ëllëg moo tombé woon bis bii moom mii nag doon wax ji ku matoon la ku yàlla dëgëraloon la ku yàlla defaraloon la te ñii nga gis ñu doon toppatoo sëñ Tuubaa menum sëñ Mbàkke Buso moo ca magoon moo ca amoon lu mat 60 ans wala lu ko jege waaye Cheikh Moustapha bi sëñ Tuubaa di génn jamono 40 ans la am maam Cerno 42 ans la am wala 41 ans te ñoom am nañ dignité liggéey ci li ne sëñ Tuubaa dégg ca xaddam loolu moo daan jàmbaar moo tax naar gànnaar ba nee na woon man xalafa al Mustafa ma maata bal salima wa laysa jahila sa'il mithla man alima Muhammadu al Mustafa hada al xilafata fi asri al qadim bi daka allahu qad xakama fatlub min Mustafa ma kunta tatlubuhu min al qadim bi daka allahu qad xakama nee na ki wuutu si Ahmadu Bamba Xaadim Rasul ma maata bal salima mu ne faatu wudde te bi naar gànnaar bi di wax lii booba sëñ Tuubaa yaakaar na sax mi ngi dund man xalafa al Mustafa ki wuutu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ما مات بل سلم وليس جاهل شيئا مثل من علم محمد المصطفى هذا الخلافة في عصر القديم بذاك الله قد حكم daan na yow mi ne woon bu ma ñëwee ci jamono joo xam ne fekk naa sëñ Tuubaa danaa ko liggéeyal nee na nga ñëw ci jamono joo xam ne sëñ Tuubaa nekk ko fi mais Cheikh Moustapha mi ngi fi wala ku wutu sëñ Tuubaa ngi fi nga bañ koo liggéeyal nee na la ngay wax nekkul ci yow fatlub min Moustapha ma kunta tatlubu min al-qadr bi daaka Allah qad hakama daan na Mouhamadou Moustapha ka sayqa fi adabin teggi ñëwul sëñ Tuubaa ñaw ga ñor ga lépp a ngi ci moom ka sayqa fi adabin wa fi zakkaihi wa fi tahrimi man harima kon kooku bokk yi yéen taalibe yi maa ngi fàttali sa bopp discours bi nan tegaat suñu tànk fi ko sëriñ bi tegoon te góorgóorlu waa ci jaamu yàlla te bàyyi caaxaan ak foofu ci xam ne àdduna jeex na ba noppi àdduna jeex na ba noppi ku jàpp na nag da nga fiy yàgg nax nga sa bopp nit day jàpp na bés bu ne saa mu génn jamono mooy tax mu gën a góorgóorlu ci ndigal yàlla yi loolu nag suñ ko defee yàlla danañu xéwalul ñëpp danañ dégg tamit ci ne Cheikh Moustapha ku yàlla waajaloon la mais danañ ko dégg ne tamit ku mat njiit la ndax kenn ku ci nekk bi nga dikkee li mbooloo mi bari ba rajaj kenn ku ci nekk lay sa àq jox na la ko hal fi li wara man shakka anna al Mustafa warisa alxadimi wilayatan doom moo di bàyyi fal Mustafa warisa alxadimu bi kamalihi wa bi juudihi doom moo di bàyyi yaghfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iri muslimin amin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi safoo seen bu mag bii di Mbéyeen TV andil na leen émission bu bees tàq muy jotaayu xasida yi muy am 21h15 jàpp 22h ñi ciy ànd ak sunu invité ci diggante laaj ak tontu waaye nag ànd ak njàngum xasida mu neex lool te ànd ak wér jotaayu xasida yi nag ki leen koy présenté mooy seen mbokku taalibe Abdou Lahad Joxaane muy am lundi bu jot fii ci Mbéyeen TV bu ko kenn wuute wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu محمد